mooy lépp loo mës a def ci lu baax perte nga ko subhanallah. moo xam julli yi nga julli pendant ay at dem nga aji màkk perte nga ko, saraxe nga perte nga ko, zikr nga tudd nga yàlla def ngay azkar perte nga ko, woor nga perte nga ko, dimbali nga ay nit perte nga ko. lépp loo mës a def ci lu baax danga koy perte boo dee yóbbaale bàkkaar bi. donc neel benn. ñaar mooy boo deewaale yóbbaale bàkkaar boobu mbugal moo lay fekk sa biir bàmmeel subhanallah. lëndëmu bàmmeel ngay am, xatuk bàmmeel ngay am ak mbugal. te nag yowmal qiyaama aljanna doo fa dugg subhanallah. doo dugg aljanna. soo duggul aljanna bu foo jëm safara ngay dugg, kenn du la fa dimbali. te nag biir safara doo fa mës a génn, fa ngay sax. doo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biir aljanna. allahu akbar subhanallah. yàlla nañ ci yàlla musal. kon bàkkaar bi mooy ban bàkkaar? bàkkaar la boo xamante ne tey ñu bari ci ñun dañ koy def des fois xam ko wala ñàkk ko xam. réer ak a bari ñu koy def. yàlla buñ ci dee nañu tuub gaaw dellu ci yàlla. bàkkaar boobu mooy bàkkaar bokkaale, mooy ashirku billah. demal ca suurat almaida, ubbil alquran, ubbil nga xool saar bu tudd almaida, mooy la table servie, verset 72. verset 72 nga dem firi ko, jàng ko, wala nga dem ñu firil la ko. muy benn. nga dem ci suuratu nisa verset 116, ubbil nga jàng, nga xool traduction française, wala boog nga dem ñu firil la ko ak yeneen. waaye dama lay jox ñaari rek. suuratul maida 72, suuratul nisa 116. suuratul maida yàlla mu ne innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lilzalimina min ansar. ku bokkaal yàlla nee na aljanna xaraam na ci yow, doo fa dugg, safara nga jëm, te kenn du intervenir, kenn du la dimbali. ca suratu nisa yàlla ne inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. subhanallah. nee na yàlla bàkkaar bu nit yóbbaal yowmal qiyaam bu ko neexee mu jéggal nit ki, bu ko neexee mu buggal ko. waaye bàkkaar bokkaale moom amuloo benn subhanallah, amuloo benn solution lu dul que ni dañ lay mbugal subhanallah. kon mbokk yi nañ bàyyi xel ci bàkkaar bi. bàkkaar bi ñu bari dañ koy buñ ci bàyyi xel. gis koo xamante ni ci oto bu muy dawal daf ciy takk téere, ndax nee na takk téere bi day tax da koy musal ci accident. bokkaale nga yàlla. fexeel ba bul dee ci li, tuubal gaaw dellu ci yàlla. koo xam ne day jaay commerçant la, day takk ay téere fu muy jaayee ndax bëgg ay client, bëgg day aar boppam, yaa ngi bokkaale yàlla subhanallah. koo xam ne avant muy génn day tuur ndox buntu këram, nee na ndox bi daf koy aar, yaa ngi bokkaale yàlla. mooy jël nga li yàlla moom subhanallah, wóolootuloo yàlla moom rek, waaye jàpp nga ni leneen dina la dimbali. nga dem ci bàmmeel ku ñu suul, ku mën a doon ku ñu suul, nga taxaw foofu wala toog foofu di ko ñaan, yaa ngi bokkaale yàlla subhanallah. wala boo demee bay waaj a daanu wala accident rek, war a daanu rek tudd kenn, ndax jàpp nga ne boo ko tuddee kooku day intervenir dimbali la, bokkaale nga yàlla subhanallah. yaa ngi takk ay téere, jàpp nga dana la dimbali, musal la lor, andil la lu xéewal, bokkaale nga yàlla. soo dee ci bàkkaar yi subhanallah, mooy yow aljanna xaram na ci yow, safara nga jëm, fa ngay sax ba faw. lépp loo ma sa jëf lu baax perte nga ko, te doo gis yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na ci yàlla musal.